benn camion ah di bala ñoo ñëw kay ñu fii waaw wala bu ñëwee ba fii ñu taxaw jël arrêté circulation waaw chauffeur baa ngi ne taxaw oto yu baax rek doon am métti nag man nag dama noonu li mu explosé rek a tax de wóorul de waaw man baa jege ma ko ba léegi du ma arrière ak réservoir bi Oh, no, that's up. jàll mënoon naa jàll sax de moom benn oto bi jaar na fi jàll dina yàq asfalt bi yëpp man ci affaire bi mais filmé ko rek bu ñu arrêté wax leen ko waaw wax leen ko waaw ñun actuellement nii ñu ngi nii Thiès bloqué